ki nga xam ne ñoo ñuy topp ci Ahibahil Khadim TV ñoo ngi leen di nuyooti di leen ziarati bu baax a baax di leen dalal ci jàmm fii ci Daarul Minan Taïf tey la àllarba le 10 mai 2023 tombé ak juróom-ñaareelu fan bi nga xam ne am nañ ko fii ci tool yi ñu taxaw ak Serigne Ahmadou Bass El Hadj ñu koy nuyu bu baax a baax te di ko ziar Serigne Ahmadou Bass Amirou Souara ñu bëree bëri ràññee ko ci waxtaan yu am solo yoo xam ne ñu ngi koy waxtaan ci diina ji waaye ñu bëree bëri tamit ràññee ko ci taalif loolu moom doon loo xam ne Serigne Ahmadou ñu bëree bëri macha allah ràññee nañ ko waaye mu nekk tamit ci bokk ci njabootu El Hadji Serigne Mbaye Bass yaakaar naa ñëpp xamoon nañ taxawaay boo xam ne amoon na ko ci ginnaaw Baye El Hadji Serigne Mbacké Gueye Ngàcc Serigne Ahmadou Ahibahil Khadim TV di la nuyu di la ziar bokk nañu dundandoo ak yow liggéey bu am solo bi tey ci fàttali lan nga ñu mën a defal ci fàttali ci liggéey yu mel nii ci yoonu murit. alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu wa sallama wa baraka ala ashrafil mursalin sayyidina muhammadin al makin wa alihi wa sahbi ajmain wa aleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu sëñ Abdoulahi noo ngi lay delloo ab nuyoo te di la ziar mboolem ñi nga xam ne ñooy topp seen bii di Ahibahil TV di sant nag sunu borom bu baax a baax liggéey bi boo fi tegee sa tànk dana la fàttali lu bari ci taxawaay yu mag ñi ni jiitu woon ci wooteb Serigne Touba bu fekkee dañ ne la Cheikh Mouhamadoul Moustapha mi jëkk a wuutu Sëñ Touba wala nga tàmbalee ko ci Sëñ Touba ci boppam lépp lu mu daan liggéeylu da ngay dégg ay ca murit ak jaageen jëf ak jëf jël ñetti baat yooyu nag nga xam ne moo fi nekkoon nga xam ne sëriñ bi day woote nit ñi wuy si yetti anam ànd ak seen jëmm ànd ak seen man-man ànd ak seen alal nga xam ne du ñu yebal alal yi bàyyi fa jëmm ya wala ñu indi jëmm yi bàyyi fa alal ya wala ñu indi yaar yëpp ba noppi toog di xoolee déedéet dañuy boole lépp indi sa jëmm indi sa alal booleeg di def la nga man loolu moo taxawal jumaa jeefa njaareem moo taxawal jumaa jeefa Touba moo indi raay bi itam jumaa ju toll jumaa yi Touba ñu ne la xeer wu ci dem bopp ko yenu di dukkat ba ëgsi wàcce ko loolu day wane ne lii valeur yoon bi tey gànjarug yoon wi nga xam ne moo fi nekkoon démb mooy sukkandiku ci boppam yoon wi dafa sukkandiku ci boppam sukkandiku googee ci boppam nag mooy dox di law ba ëgsi fii mu ëgsi bu ñu fàttalikoo liggéey bii ci yoon wi nii waa ne lu ñu ko déggoon nañ ko ca année 90 ca Xelkom Seexuna Sëriñ Saalihu radiyallahu anhu woote fa gor bu mel nii muy barab boo xam ne lépp ay garab la ñu di ko gor am na fi ndaw ñoo xam ne booba seeni at gën naa néew ba yàlla dogal na téyewun loola dañ koy dégg waaye ku daan dégg loola nag boo ñëwee fii di nga xam réalité bi dëgg-dëgg da nga xam ne lii moo ko tollanti ba loola jàllee ba nëgëni lii moo ko tollanti ndax mbooloom Daaru Xuddus seen détermination seen takku seen pëstéef seen pas-pas kenn mësta xam fu ñu am ñetti fan kenn mësu ko xam la ko tàmbalee ci Cheikh Moustapha ñuy wuy ji tool di wuy ji tool ba fii ñu toll ci Cheikh Moustapha Mouhamed mii yàlla na fi yàgg loolu te wér kenn mësta xam fu mbooloo mi am ñetti fan yu mat te lañ fay def noppiwul te tey jiinu taxaw di àllarba di fukki fan ci weer wi ci weeru juin yaakaar naa ne weeru mai 2023 yaakaar naa ne nun ci sun bopp muy départ bi suba ci alxames yi lañ fi am ayug bis te tool yi yëngoogul ndax yaatuwaay bi foo ko takk jéggi na dayoo waaye fattu garab yi foo ko takk jéggi na dayoo waaye murit yi ko wuy si it sellal gi nuy sellal liggéey bi ndax ruuj bokk na ci li gën a jafe nga xam ne garab buñ ci ñëwee ba song ko dañ koy gas ba jot buut ba dagg reen ya nga xam ne ñoo ko jàppale woon sempi garab gi yëkkati ko teg fee ba noppi dagg garab gi nag folet ko fab dégg yàgg lépp jal ko ci barab jël jëmmi matt ma teg ko ci barab ñëw suul pax ma maasale ko door a jàll ci geneen boobu liggéey rek kenn du ko liggéey ci daw dañ koy liggéey di bafngu loolu mooy yàggaay bi waaye yàggaay bi nag positif bi ak taxawaay bi ak takku gi
ak taaral liggéey bi loolu bokk na ci li waral yàggaay bi kon nag dañuy gën a sant yàlla di gën a sant sëñ Touba te xam ne liggéey bii daal fàttali nañu sun jàmbaar ya taxawaroon jumaay njaareem fàttali nañu sun jàmbaar ya wuy ji woon raay ba boole gas ak sëkk mu bàyyi ko njaareem ba keroog mu tàbbi Touba ca gaar ba fàttali nañu bu baax a baax sunu jàmbaar ya nga xam ne ñoo doon wuy ju keroog bi Cheikh Moustapha wootee jumaa ji ak keroog bu Cheikh Abdoul Fadil wootee jumaa ji fàttali nañu bu baax seen pëstéef ak seen pas-pas ak la mu leen jaraloon loolu la ñu fàttali kon nag lii mooy gànjarug yoon wi mboolem ñi nga fi seen génn nañu seen i climatiseur ñii génn seen i ventilateur ñii géwaat ci seen i étage ñii génn seen i néeg ñii bàyyi seen i ñam mboolem nit ki dund gum doon dund moo xam diggu dóomu la wala gu suufe la wala gu kawe la wala gu ligsi la wala gu mën a doon dund googu gépp nit ki bàyyi na ko wan na ko ginnaaw tey ñëw ci àll boo xam ne ngelaw yi da lay féete di joor ak càmmoñ kaw ak suuf nekk ci diggante xaaxoom akum ñàppentaan ak i ëkk ak ay dég boo gisee courant ab groupe ay takk taloo sax téléphone ndax boo ko sarcé ba mu fees doo am réseau doo am connexion nga xam ne dañ lay génne adduna définitivement nga déconnecté wu ca yooyee nga xam ne moo daan xew yëpp yitte ci dajaloo di jenn mooy liggéeyal Serigne Touba Khadim Rasoul loolu nag tax na koo fi gis xolam yeesaat na koo fi gis ruuxam maanaam yitteem yeewi ko wat na tàmbali naa buurug yitte yooyu nag yàlla na wéy rek te jëm ci suñu borom mutawajjihatan ilallahi taala bi wasirati rasulillahi sallallahu alayhi wasallam bi wasi Cheikh Khadim te bañatee taxaw ba faw li ñuy wax iltifaat geesu bu mu dal mukk ab murit day dogu rek te dëggu te daw te wéy liggéeyal sëñ bi dafa dal am xel ndax li ci ab taalu bi di yége mënu ko yëg ci leneen mënu dàqal lekk dàqal nu naan dàqal nu sangu dàqal nu solo bu ñëwee ñun ñii di wax bis bi daanañ ci sangu nangami yoon keroog ñu duggee ci tool yi ba nga ni ayug bis tëlu ñëw sax laalum ndox bu nu dajee danoo jàpp bu nu dajee kom ndox jàpp ngir julli rek moo koy waral dégg nga bu ñu la nee dox fukki mètre képp xamuñu kañ lañ ko def ci akub tànk dox ak tànk képp xamuñu kañ lañ ko def léegi ñu dox ay kilomètres di wéy sunu ñàq wi yenn jamono yi nga am atum yàlla moo xam ne doo xam fu ñoom ñëpp dégg nga la nga daan lekk daan tànn la nga bëgg a lekk nga di ko lekk tey jii ni ngay lekk mu ngi noonu mu ko même ba xam ne bu ñu ko sóobee wéttalee ko xorom képp ku sëb muy gën a neex ci yow loo ma sa tiim di ko lekk kon loolu day wane ne ci zawxu bi nekk ci bëgg sëñ Touba ak bëgg liggéey sëñ Touba bi loolu moo lay fàtteloo yi bakkan taamu woon bakkan moom boo ko tegee ci yoon rek mboolem lu mu taamu woon mën na koo xëy bàyyi waaw bakkan saa yoo ko tegee ci yoon tekkulum atunut mboolem lu mu taamu woon ci suufe ya ci xeeti bànneexee ci yem la daan toroxale yëpp mën naa xëy tàggu moom. xanaa kon dinañ ci dégg waxi sëñ Abdourahmane ji mu doon wax naan képp koo xam ne yaa ngi dem te jaaroo woon ci daara tërbiya defal sa pas-pas liggéey bi rek muy sa kër yi. waa tërbiya mënta ñàkk tarbiyatu ruux yi mënta ñàkk ci nit gis nga doomu aadama dañ koo booleeg bakkan te bakkan dañ koo bind ci bañ bakkan ni ko suñ borom bindee da koo mooñaale nit ci bañ waaye lu muy bañ mooy topp yàlla bakkan bëggut topp yàlla bëggut lu baax dafa bokk nag ci ay kasoom ak ngànnaay yi ñu koy faagaagale maanaam toroxal jëmm waaw ci xeeti liggéey yi ci xeeti toroxlu yi ci xeeti wan ginnaaw xeeti bànneex yi xeeti niiwal ay nelaw yi xeeti génn ci milieu yu xumb yi tàbbi ci àll yii liggéeyal yàlla wéetal yàlla loolu dafa bokk ci saafara bakkan kon nag jàpp nañ ne ku tërbiya wuutoon mën naa jaar fii amee fi ay ngërëm takk fi médaille yoo xam ne ngërëm lay tudd ndax mag ñi toppoon sëñ Touba seen yitte ji gën a kawe mooy ngërëm rek loolu la woon kon nag yàlla nañ ci deseeg moom si Ablaye yàlla nañ ci deseeg moom. amiin nga bala ñoo jeexal xëy na xàmmee nañ la niñ ko waxee woon ci bi ñuy commencé ci nga nekk bindkat macha allah di woy yu am solo tey xëy na mën nga ñoo dikkal ci ndax waajal nga dara ci tool yi ak li ci aju daal. waa xam nga moom duñ bàyyi dara nun moom duñ bàyyi lu sew duñ bàyyi lu dijj rawatina lii nga xam ne taarix dana ko bàyyil paas du ko fàtteeti mukk ndax ay tool moom kenn ruuju ko bàyyi ko noonu ay tool dañ koy ruuj di ko bay di ci liggéeyal sëñ Touba fii dégg nga kon nag gor bu njëkk bii nga xam ne mboolem sëti Seex si ñi seeni maam goroon gor bu njëkk ba seeni bàyyi góor-góor yi topp ñoo ñëwaat góor-góor bii te yooyee ñu di ko nettali ba nëgë ni kon ala kulli xaal loolu des na ko wutal ab tënk
te tàmbule nañ ko nag te sore nañ ci lool te incha allahu taala buñ jógee ci tool yi amaana sax bari ñoo jógee ci tool yi des na ko dégg incha allahu taala jërëjëf. exclusivité bi mi ngi la ciy xaar. waaye ñoom itam ñu ngi leen di sant nag bu baax Ahibahil Khadim TV moom seen taxawaay ndax dal yi mat na 19 dal wala 16 dal fukki dal ak juróom-benn te dal bu ne digganteem ak morom ma ay kilomètre la mu nekk dëkk àll boo xam ne amul ay yoon xaw naa jafe waaye teewul déplacement yi fu ne teg ngeen fa seen tànk di dab nit ñi ci waar wi di ànd ak ñoom liggéey bi di jottali information yi nit ñi di gën a xam ndax lii dafa am solo am na koo xam ne ma nga ca Amérique ma nga ca Italie ma nga ca nangam jot gi muy jot ci lii di ko diglu dafa am lu muy suuxat ci ruuxam dafa am lu muy buurloo ci yitteem ak ci pastéefam dafa am lu muy yee ci moom loolu nag loola muy yee ci moom nag ñàkkoon gaa yeewu dara jëru ko te lii rek moo ko man fi mu ne ku fi teewut da ngay mel ni yaa ngi fi teew ndax foofu la adduna toll kon noo ngi leen di sant bu baax yéen itam ci seen taxawaay bi ndax mooy jottali gi nag waaw mooy jottali gi waaw moom mooy saabal yi fi daal ci jaww ji ci adduna bi ba ñëpp mën cee jot waaw ñu ngi suñu sant bu baax a baax a baax di sant mboolem kilifa yi wuy si nag xam nga ne Cheikh si ñëpp ñëw nañ waaw àll bi boo xoolee lii xam ne doy na war lii doy na war lii ku fi teg sa bët rek ku fi teg sa tànk rek xam ne lii doy na war waaw xam ne lii doy na war waaw mënoo fee xàmmee ab sëriñ akub taalu bi waaw ñëpp génn la xasaay gi la wenn xel wi la te bu waar wi tàngee koo laaj bërëminam mu lank koo laaj xeppam mu lank te bërëmin ak xepp nag yor ko ba saw ñaq di tuuru te ku la ko laaj nga lank Pastef bu dul Pastef kon Pastef daa amut loolu rek mooy Pastef waa kay jërëjëf